bismillah. murit na ñépp na ñokket feddalig laxasaay jaayante waat ak sëriñ Tuuba kamat jëmuwaay. murit na ñépp na ñokket feddalig laxasaay jaayante waat ak sëriñ Tuuba kamat jëmuwaay. góor ak jigéen mag ak ndaw kuy sang ak ku di lar na ñépp jóg wuyu wooteeb mbër ma dib royuwaay. te moo di Seex Muntaxa jëwrini yoon wi le tey bu kenn tan xam lu ab wooteem ku mat la di waay. juddoom rafet na jikkoom mat ay jëfam gën a mat te jubluwaayam ku cay jëm lee nga làq mi dooy. juddoom rafet na jikkoom mat ay jëfam gën a mat te jubluwaayam ku cay jëm lee nga làq mi dooy. doyloo na yàlla te yaakaar Bamba def ko jëmoom te ak bëggam lu ko sottal mooy bëggam di wallaay. te lii mu naalal sëriñ Tuuba ba woote ci tey mooy ngeen ji woote ku xam doo xaar ku naa la ci kaay. ab jàngukaay la bu sottee réer na meng lëndëm tuxoo fi xam-xam akuk leer fes ci bépp jotooy. daaray sëriñ bi ci Tuuba naal wu yàgg la woon te Bamba junjoon na sottig naal wa muy lu fesaay. bil Mustafa lii banal xudduusu madrasatan biha yasulul aza wal jahlu déggati ngaay. Cheikh Muntaxa lii la teg bët fab ko teg ca kanam jëmmal ko doon aw sasam nan takku bayle ko caay. tegoon na xeer wa ci weeru gàmmu ñaar fukki fan yu teg juróom ñaar bisub àllarba bul ko sikkaay. yamook la 5 ca décembre atum matasin 2018 di atum tubaab ma lii dëggu naay. xew-xew ba rëy na keroog mbooloom ma deesu ko lim topp ak kamuy topp ñoo far bokk benn jatooy. saa waaja teew boo ko xoolee mbég ma fees ko na mam ngir xol bu sedd na xam moo xam te am jëmuwaay. keroog la wax ba na yëkkat ay loxoomi tanaa bu kàddu yàlla gi laal suuf nan ko taawu wawaay. soññu na soññe ne mbooloo mépp nan takkuwaat jaayante yeesali pas-pas feddalig laxasaay. mbooloo ma maase ne askay mbir ma jib ku ne jóg ñee daanu tey fa bi sas naa sampu bii bu mu naay. Tuubaa kanam mihatun lañ fab ci ay million jébbal ko boobee na seenum ndorte ñoomati gaay. Tuubaa kanam mihatun lañ fab ci ay million jébbal ko boobee na seenum ndorte ñoomati gaay. jël nañ fa it bâtiment bu manqué tuut milliard jaaraama yoo yële gaay yal nan taxoo ki bidooy. doomam ju baax ja sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Hakim sasoona jàkka ja booleek taax ma dib fajuwaay. doomam ju baax ja sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Hakim sasoona jàkka ja booleek taax ma dib fajukaay. ab taaw bu mat taaw la tey jàmbaar te xam la mu doon kaar na buur yokku koo xaar dolli koy laxasaay. kuréel ba lëkkale dongay sëñ bi sampi isin seen sas wa 4 milliards ya nee ñu teg na daraay. waaw góore kon ñoom itam def nañ lu jar jërëjëf nañ yokku tey yokka def Seex Bamba seen jëmu wooy. miiram bu taaru bakaar baay faal ba xam di xadi moom lañ ko sas moo ko miiraat pas-pasam du ko jaay. téeméeri million la sëñ Seex Jëmb Faal joxe woon waaw góore Baay Faal yi jox ngeen Bamba seeni takkaay. waa Daaru Muxti itam seen sas wa dem na dayo téeméer ba teg na juróom ñett ak juróom yu tegaay. maasha allahu sëriñ Xabbaasi def nga lu war
maam Cerno mooy ñag bi ñag Cheikh Bamba kenn du ko ñaay bul fàtte rakkam ja sëñ gaawaan ñoñam lañu def nga xam ne ñoomi tamit duñ dañ di am taxawaay téeméer bu toftal juróom ñaar fukk ci million la gaay Daaru Salaam jébbal sëriñ ba di waay alxaaji Faadilu soppeb yoon wi waa këram yi ñoo gàddu raayo wa jëy sun lañ ko jox ci jotaay na yàlla fay leen te fay mbooloo ma ndax ña ca def seen lim ba deesu ko jeel koo saytu def na daraay mboolem ñi di seex ci yoon week bokki sëñ bi la ak doomam yi ñoom ñépp a def seen yëf di sàkku mi dooy alhamdulillahi santaat yàlla ndem la taxoon ñuy laaj ba tax ku ne jóg ku dem fa bég ne mu waay ñataax ya nee nañu collet tey ne fang ca kaw si géem ga ak wér ga booleeg taar ba lépp a fesaay ngir kat joxoon sunu yëf lan jox ko fab na ko moom booleeg yëfam def ca kay muñ mbay du jël saxayaay kay fab mbayam boole koog dencam ya def ko ci daam lu ngeen ko jébbal na seen xel dal ca deesu ko ñaay tey xat ma del si nënnëg tanaan wa it ma tëgul la des ca moo gën a rëy la weesu bul ko sikkaay na ñépp jóg takkuwaat soññooti soññe itam lu waay defoon na ko xeeb ab laax du ñàkk ci faay na ñépp jóg takkuwaat soññooti soññe itam lu waay defoon na ko ful ab laax du ñàkk ci faay na ñépp jóg takkuwaat soññooti soññe itam lu waay defoon na ko ful ab laax du ñàkk ci faay sëriñ si nañ njëkk a jóg dal sas yu mag yi la tey te soññi mbooloo mi won leen yoon wa dib jëmuwaay sëriñ si nañ njëkk a jóg dal sas yu mag yi la tey te soññi mbooloo mi won leen yoon wa dib jëmuwaay jëwriñ dafay jiitu ci tool toog bi sas dalu sas di bay lu jógaat leen yokk seen taxawaay bul laaj te yow joxe woo jéemal ba def la nga man ngay doora soññ sa ñoñ tey woote naa ku nekkaay bu dee ne it joxe woo te gaayi ñëw di la jox ay ngan la kon jàllaleel seen yëf ta bañ di ko jaay ab sàmm day sàmm tey sàmmi ñoñam ba du ruur tey sàmm ngeen jof-jofal mooy ngën ji seeni tokkaay jóg leen taxaw àndandoo tey songu naar yu mu mat murit du yaafus dafay njaxlaf te fit wërëyaay neexoon na tey jile mboolem kër yu mag yi sasu ku nekk jël bâtiment kon sas yamat ca subaay te sax murit dëgg daf daa toog di sas di bayu kon sasu leen sas nu am pas-pas yi day bëgga saay murit du tàyyeel du yaafus pas-pasam du woyof day farlu tey fuglu sangam fum ko woo mu foxaay te sëñ bi woote na naalam weedi hitta ji tey nan wuy ji woote ba nun tey roy ca maama ki baay sun maam ya ñoo taxawal jumaahi Njurbel ja ñoo andi raay bi jumaay Tuubaa ji ñoo ca manaay ku dondu leen dondu seen pas-pas jógal ta bayal Cheikh Muntaxa ndaxte naalam weefi dib jëmukaay yal na ko sottal te xànd ak nun ba xëy ubbi ko ñuy jàng muy seere bañ xëy ay ndamam ne xusaay te lam ca yéene na buurub xar si may ko ci ndam te lam ca yéene na buurub xar si may ko ci ndam kon day mu doon tiitarub Tuuba fileeki Dubaay te yal na doon jàngukaay bu jiitu jàng bu mu ni sëñ bu mag bi la jiitoo gaayi yàlla yi waay Kuufa ki Saama ki Baxdaad Misra ak ya ca des bii jàngukaay yal na leen xëy ëpp foppi mi dooy ci barke njol Makka xayrul xalqi ahmadana salla wa sallama mook sax baam ya am taxawaay ak barke Cheikh Bamba sun yaakaari tey ba ëllëg nay yokku faw ngërëm tan mat ko ay laxasaay amiina amiin ne leen amiin ma faf taxawal way wi te jébbal ko saawaa ji di sab jëmuwaay
cheikh muntaqa fabatil way wii ma joxti la man basiiru loo doomi malik ñomre mii fi suraay cheikh muntaqa fabatil way wii ma joxti la man basiiru loo doomi malik ñomre mii fi suraay alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam xasida gi man Mouhamadul Bachir ibnu Sëriñ Malick Lo ñoom maa ko bind tey jii di dimanche 22 décembre 2019 yamook 25 ci rakki gàmmu atum xaama am tasin fii ci Tuubal Mahrusa yal na yàlla yàggal Sëriñ Muhammadul Muntaxa ci sunu kanam dolli ko tawfeex ci sëriñ bi te defal nu tawfeex ci moom ba nu am ngërëmam bokk am ngërëmal Sëriñ Tuuba amin